salam lai wate mum lai rode man alaikum salam ok tabli ya goné top na yonam ba yeksi mbour te ko xamné ni xalé jigen ñi mbour dañoo fashion bëgg seen bop xam lu baax te diko def motax ñu ñu sawar ci lool fasiyene len présenter Tara by Black Beauty mom nak mu ngi nekk biir mbour ci biir marché central bi so ñew ba centre commercial by Maodo jakarlo trésor bi cantina mo nekk numéro 21 ak 22 su ngeen ñewé di ngeen fi fekk penda xalé bu yañ miñon machallah way itamit fekk fi xadi mu defal len yo xamné li bi def xép nako woluna loxom te yenn len ko yenn sénégalisé penda nuy naala fénala mu Mais pourquoi nga def rafet def mignon def ce cheveux gu bax bëgg bëggel xalé wa mbour dong ton ni wa mbour ñom seen xol sédd ndax Tara by Black Beauty bam yexé batay seen xol dafa sédd lan nga leen di won tay tay ji ñu ngi leen di won suñu perruque amna comme instant yi dafa tang ñun ñi commencé ci perruque petite tête yi ma ngi leen di présenter bi petite tête Rihanna la dafa am touti aubergine gis que nu melni rafet na soko tege sa bop day melni da xatego da xass sa bop comme tabaski baangi jotsi dañuy ñew ci greffage yu guddii wa bi model bi lañuy wax fa bi mom les bi dafa nekk ci kanam gudduna te cheveux bi même tangay bi da fay neex ci tangay bi parce que dafa naturel soko tege du la am ben problème ben da lo wax ci bi wa munas bi ba tay moy peru yi am closure yi bi dafa def rayon def teinture blonde rafet na te neex na ci tangay bi aussi am nañ produit bo xamantene via le tudu day ko defé ci c'est uniquement pour les cheveux raides soko ci defé da kay adoucir ba paré da fay yok éclat bi bi tamit rouge bi def tendance ni ak été bi ni gis nga rouge bi dafa def tendance def été xam nga xalé mbour dañoo fashion motax mi indi len li pour yu bëggel def vacances bu neex bu pop bi mom kinki lañ koy wax comme greffe cheveux naturel la cheveux humains la su la neexee nga jël sa brosse ko ba mu def afro su la neexee soo paree nga jël am na mélange boo xam ne tout à l'heure ñu ngi ko doon def mélange bi c' est conçu uniquement pour les cheveux frisés day tax mu nooy du ba pare dafa yokk frisé bi yokk éclat bi lépp li ngay gis ni fii nii sa fait alaamee ñun ñoo ko defar dañ koy defar ba mu baax jël peru bi coiffé ko ba nga xam ne client bi su ñëwee suy dem xew sa wala suy liggéey da ngay teg sa bopp rek nga génn dem waaw kon daal yéen da ngeen pare pare nañ xalé mbour kessé lañuy xaar wa penda benen bakkus bi ngeen yor denc ko ci souf nak di wajal tabaski gi wa bakkus bi moy comme Tara by Black Beauty boutique bu bes la dañoo ñew mbour rien que pour bëggel xalé wa mbour lool motax ñuy soldé suñu perruque soldé suñu greffage yépp rek pour wa mbour population mbour ku nekk am accès su suñu perruque ak suñu produit greffage ça varie de longueur 8 ba longueur 30 amna frisé amna semi ondulé amna raid waaw bu ci nekk rek am na réduction de 30%. Nga ni penda bii mooy ban moom? Bii mooy double velvet cheveux naturel la waaw bii am na longueur 8 comme am na longueur 10 double velvet la greffage bu baax la bii simple la tudd yàqi la dafay jàpp brushing dafay jàpp teinture bii ak double bii dafa am tuuti différence bii double velvet la tudd bii double premium bii tamit am na longueur 8 comme am na longueur 10 am na couleur 1B 2 4 ak 950 mi légui nak ñu dikk ci yi nga xamantene ma sha Allah ñoo buñu amutoon cheveux naturel dina joy wax nga deug parce que bii ni bii mélange la ñun ñoo ko defar bii c'est conçu uniquement pour les cheveux frisés waaw bii soo ko bompé si sa cheveux dafay gën a frisé ba pare dafay adoucir cheveux bi da koy nourrir ma ñëw ci via bi via am na grand modèle am na petit modèle via bi tamit pour def pour sa cheveux bu am éclat dang ko ci pomper tout rek mën nga ko def une fois par semaine parfois da ngay gis xalé jigéen ni wala sax dame yi dañ lay naan penda man de dama bëgg tek peur mais ñëméwuma damay ragal suma génné ngelaw bi daanel ko wala et tout mais bi soko jëlé nga diw ko sa robot bopi nga tek peur bi takay na ñap nga xey dem liggéey so wacce bëgg sangu nga def ni rek mu top la nga sangu ku fi bëgg ñëw nak sama jaar yi nga xamne dañuy tok fi rek bëgg def seen commande naka lañuy def Tara by Black Beauty ku fi bëgg ñëw wala nga bëgg ñoo jot mën nga ñoo woo ci suñu portable 77 354 04 34 wala nga jot ñu ci fixe bi aussi am nañ numéro fixe muy 33 957 00 94 957 00 94